أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Asfiyahi ci seen tafsirul Qur'anul Karim tey ñëw nañ ci beneen numéro ci beneen aaya muy suratul baqara aaya 21 fi yàlla di wax naan wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wa du'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin ñi ngi yemoon ci bii paase aaya bi yàlla wax ne na ngeen ma jaamu te it bu leen jaamu ku dul man mu indi ay preuve yu mu teg ci taabal ji yuy tax ne kenn warta jaamu ku dul moom yàlla preuve yooyu mu indi mu nekk preuve yoo xamante ni kenn mënu ko ku dul yàlla kon tey boo xoolee rapport bi aaya bi ñu jóge mooy yàlla ne na jaamu leen ma man rek ak aaya bi ñu war a dugg ban relation lañu am aaya bi ñu paase dafay wax ci wàllu tawxiid wàllu wéetal yàlla jox yàlla li mu moom jaamu ko bañ ko booleeg dara xam ni moo la bind keneen bindu la moo bind asamaan ak suuf kenn bind ko loolu mi ngi taxawaayu tawxiid léegi aaya bii nag mu ñëwaat ci beneen ponk tawxiid mooy an nubuwa ndax bis boo gëmee ni yàlla moo la yónni yàlla moo la bind boo gëmee ni yàlla la bind asamaan ak suuf ba nga gëm ko ba pare kon danga war a gëm ni tamit méthode ak loi yi nga war a dunde yow war koo dunde ci kaw suuf yàlla moo la war a envoyé ku la ko wax ku la ko wan muy yónnent kon ndekete boo dee jàng tawxiid bi ci njëkk ci wàllu tawxiid ponk bi ci njëkk ci wéetal yàlla mooy nga xam ni yàlla moo la bind àdduna bind asamaan ak suuf nga gëm ko soo pareet nga gëm ni yàlla dafa am ay yonent yu muy yónnee yonent yooyu muy yónni daf leen di jox mission di wax ak ñoom jox leen téere nga war a gëm loolu kon aay bi ñu paase mooy bi yàlla ne jaamu leen ma man kese aay bi ñu dugg tey nag dafa ni naka ni ngeen may jaamoo ak façon bi ngeen may jaamoo ak façon bi ngeen war a dëkke seen xel ak seen xalaat mënu leen koo jox il faut ma envoyer leen ab yonent bu leen mën a leeral yonent boobu indi téere indi livre indi catalogue bu àdduna bi ak bu nit ngeen man see taxaw def ko muy seen repère ngeen sukkandiku ci mën a dund gu baax aaya boobu mooy wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina yàlla nee na mi ngi wax ak yéefar yi di wax ak naafiq yi nee na wa in kuntum bu ngeen nekkee fii raybin di sikk sàkka maanaam nekku leen ci lu leer seen xol setul leerul mimma nazalna ala abdina ci li ñu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam yonent bi ñu yónni bu dee da ngeen di am doute ak ñàkk wóolu ci ne li muy wax di alquran jógewul ci yàlla man yàlla moo ko kereel boppam bu ngeen dee sikk sàkka loolu da ngeen di dem comme nit la comme yéen am xel comme yéen jàng langue bi ngeen jàng te yéen ñépp seedeel nañ leen ci mën a wax mën a créer ay wax ba yéen a dàq créer wax ci àdduna benn waay juddoo ci yéen màgge ci yéen gisu leen fu mu dugg école gisu leen fu mu jànge mu indi ay wax ngeen ni moom moo ko créé
wala comme moom moo créé jërul ngeen ci sikk sàkk yéen dajaloo leen ngeen créé comme moom su ngeen créé lu ëpp li mu indi ngeen xam ni kon xelu boppam la yéen a ko ëpp xel su ngeen créé fekk li ngeen créé ngeen dajale ko moom mu supérieur leen kon ngeen xam ne am na beneen force bu nekk ci ginnaawam bu ko ëpp doole ñëpp muy force yàlla te nekkul ci yéen lu mel noonu la yàlla jëfandikoo ca yonent yàlla Muusa ak Firawna Muusa bi mu indee yat bi sànni ko muy jaan dugal loxo bi génne mu weex lan la ko Firawna wax da nga ñuy jaay ni da nga mën a jibar xanaa xamoo ni njibar fii la samp boppam ñoo ko dàq ci àdduna bi daal di dajale jibarkat yépp bi jibarkat yépp ñëwee sànni li ñuy sànni mu nekk ay jaan Muusa sànni yat ba alayhi salaam mu lekk jaan yooyu yëpp nar leen a lekk lan la jibarkat yi def dañoo tuub ndax xam na ni ñoom force bi ñu yor bay jël wëñ di ko soppi jaan Muusa force boobu mu yor du force nit ndax bu doon force nit Muusa kenn la benn nit la bu juddoo ci seen société màgge fa kon warul mën a jàng lu ñu jàngul warul mën a xam lu ñu xamul ba noppi mbooloo mooy doole ñoom ñu boole dajaloo seen xam-xam yépp benn xam-xamu nit joggati ko kon xam-xamu nit boobu am na ku nekk ci ginnaawam ku supérieur nit te bind nit muy yàlla loolu la yàlla di wax fii nag ak yéefar yi yàlla mi ngi ne alquran kuy am dut ak sikk sàkk ci alquran yàlla nee na du alquran moo am problème mais yow yaa am problème ma jox la ci misaal parfum nga xamante ni boo ko tuuroo day neex boo jegee nit sax du bëgg nga dem parfum dafa neex mais am na benn rab muy ñu koy wax unk te muy nekk ci néeg yi ci kaw tey boo ko tuuree parfum xet gi da koy déranger ba mën naa dee léegi ci unk bi la walla ci parfum bi la beneen misaal ki ñu toggal ceeb bu jën togg ko na mu ware teg ko moom mu sibru feebar muy lekk ceeb bi ne ceeb bi dafa lewet kenn xoromu ko ceeb bi dafa lewet kenn defu ci dara te fekk ñi toog ñépp nga xam ne kenn sibruwul ceeb bi neex na ci ñoom su boobaa ceeb bi la ñuy sikkal walla moom moo sikk loolu nag mooy alquran kon képp koo xamante ni yaa ngi def tut ci alquran bañ a gëm alquran yàlla nee na yow ci sa jëmm yaa am problème boobu nga am nag mënoo see recevoir njëriñal alquran moo tax xoolal alquran ni mu waxee ca commencement saaru baqara lan la wax alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi wa in kuntum fii raybin maanaam alquran bi day ceeb bu saf sàpp la togg nañ ko na mu war a togge lépp lu guu ceeb di am na ko laa rayba fiihi mànkiwul xorom mànkiwul diwlin mànkiwul dara laa rayba fiihi moom ceeb bi wa in kuntum fii raybin yéen nag su ngeen sibburoo ba seen làmmit lewet ngeen ñam ceeb bi ne neexul ci yéen a am problème mais du ceeb bi kon alquran laa rayba fiihi wa in kuntum fii raybin xam nga boo xoolee sa alquran waxul wa in kuntum fii shakk mooy firi sikk sàkk lan mooy différence diggante shakk bi firi sikk sàkk ak raybu bi firi sikk sàkk ba tey dut ñaar yooyu bokkuñu shakk mooy sikk sàkk boo xam ne xëy na ñàkk xam-xam la ñàkk xam-xam buñ la leeralee nga gindeeku mais bu dee raybu yow moyen yi am nga xam-xam ba pare léegi nag xam-xam boobu nga am nag dafa am benn xam-xam bu ñëw bu ko ëpp doole bi mu ko ëppee doole yow nanguwuloo ko ndax da ngay yaakaar ni soo ko nangoo nga perte sa xam-xam walla sa pouvoir moo tax boo xoolee tey koo xam ni dama lay jox misaal tey koo xam ni dafa man benn métier bi mu mënee métier mi
mu gis koo xamante ni wóor na ko ni métier mi mu man kii moo ko dàq fuuf mu di ko soofantal naa ko non kii aayul nangam déedéet mënul dara bu ko defee yow da ngay yaakaar ne mënul dara mais moom day bañ ñu muur ko yàqal ko maanaam genre jalousie la parce que waa Màkka dañu mënoon a wax maîtriser langue di si def lu leen neex jamono boobu nag ñi téye woon langue arabe di si nekk si star am ci buzz bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di wax lu joggati lu ëpp la ñuy wax di def ci langue arabe loo xamante ni ñoom mësuñu ko def ñi ragal ne buzz boobu day toxoo ci ñoom jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xamuñ ñu yonent bi ñëwul pour buzz mais dafa ñëw pour defar nit ñoom na dañoo ñëw pour buzz ñëwuñu pour defar nit mais dañoo ñëw pour defaru ci nit maanaam message buy ñëw di defar nit bokkul ak message boo xam day ñëw di defaru ci nit. misaal boroom xam-xam bi toog di jàngale yor daaraam di jàngale di waaraate du am dara yére bu woyof lay sol doo sax am oto te pourtant mi ngi joxe message boobu di jëriñ ay nit di yar ay nit moom message bi mi ngi ciy jëriñ nit ñi mais ci wàllu àdduna jëriñoo wu si xanaa yombal xiyaam man musicien bi ma ñëw di musique génne cassette génnewaat cassette am buzz commencé yor oto di tukki ci avion yi di yéeg a ko wàcc di tabax ay kër kon man message bi may jox nit ñi man maa ciy jariñoo ci nit ñi retour bi day ñëw maa ciy dund naa nag bu yombal xiyaamee ñu xool ni yàlla di doxale léegi nag ñoom yéefari Màkka loolu moo leen daloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dut maanaam sikk sàkka xam nga sax boo xoolee alquran toujours ni muy waxee xam nga bi mu nee ndax da ngeen di am dut ak a sikk sàkka ci alquran bi dafa ni in kuntum in ndegam in boobu di xarfu shart da ngeen a nekk fii ray bin ci sikk sàkka xarfu in la fa jëfandikoo xarfu shart bi waxul ida lu leen wutale parce que boo demee ci alquran nee na ida jaa nasrullahi in jaakum faasiqun maanaam in xarfu in fi ñu koy jëfandikoo mooy shartu in su dee in fi ñu koy jëfandikoo ci alquran ñaar yi la lu néew loo xam li muy am néew na bariwul ñaareel bi mën na am dut mën na laa bañ a wóor à 100%. moo tax bi yàlla di wax ni saay-saay bu leen indilee information na ngeen ko vérifier balaa ngeen koy gëm su leen saay-saay indilee information vérifier leen ko lan la wax in jaakum faasiqun in la fa jëfandikoo in parce que information boobu mën na nekk dëgg mën na bañ a nekk dëgg moo tax mu indi fatabayyanu in la fa jëfandikoo ci ndimbalal suñu borom dafa ni ida jaa nasrullah bu dee loo xamante ni moom day wër leer te force day am ida lay doon xam nga wax naa la nee na la in fi ñu koy jëfandikoo mooy foo xam ni am na sikk sàkk wóorul wala sax wóor na information ki ko indi information wér na mais moom mi ko indi gëmu ko ci julli jàpp lan la yàlla wax ida qumtum ila solaati faghsilu wujuhakum ida xarfu ida dafa jëfandikoo su ngeen taxawee jëm ci julli na ngeen jàpp ida parce que njàpp tey mën nga xëy jàpp fukki yoon du la sonal au contraire sax dafay baax gis nga jàpp moo gën a bëri mais sangu farata muy sangu janaaba nga séq ak jigéen ba pare war a sangu foofu yàlla lu mu wax in kuntum junuban bu ngeen amee janaa bu ngeen séq ak seen soxna yi ba pare in kuntum junuban in la fa jëfandikoo lu tax parce que nit ki li muy jàpp moo ëpp li muy sangu farata tey mën nga xëy suba jàpp juróomi yoon fukki yoon sax waaye bu doonte ni dangaa xëy bés sangu fukki yoon set maanaam sëyaat sangu ba mu fukki yoon ñetti fan laa la may déegu yomb ngay dee doo sukuraat sax déegu facile ngay dee moo tax loola dafa néew
warul bari mu jëfandikoo fa in. kon nee naa la in bi xarfu chart fi ko yàlla di jëfandikoo ci alxuraan ñaar mbir mi mën naa nekk mën naa bañ a nekk wóorul ñaareel bi mën naa nekk sax de mais dafa néew li muy am wala mën na néew mën na gën a néew boo ko comparé ak leneen comme li ma la jox ci njàpp ak sangu farata fii nag ci bi muy wax naan yéefar yi dafa am ñoo xam dañuy am dut ci alxuraan dafa ni in kuntum in la fa jëfandikoo parce que lu tax mu jëfandikoo fa in ndax ñoom fii raybin maanaam alxuraan amul dut de ñoom ñoo am dut moo tax teel a début avant yàlla dina wax ni yéen a am problème dafa ne alxuraan amul problème alxuraan dhalika alkitaabu laa rayba fii moom amul erreur amul problème wa in kuntum fii raybin yéen ñi war a recevoir alxuraan nag bu ngeen amee problème seen problème la moo tax du ngeen mën a jëriñoo alxuraan léegi nag kiy jëriñoo alxuraan mooy ki amul problème mooy hudan lil muttaqin ki mënta jëriñu ki nga xamante ni moom mënul jëriñoo alxuraan mooy ki am problème wa in kuntum fii raybin moo tax mu ni wa in kuntum fii raybin xam nga baatu raybu nga am alxuraan am ñoo xam ne irtaabu ñoo xam ne irtaabu baatu raybu fii raybin nit di nga jël benn mbir nga xool ko vérifier ko xam ni lii normal na jaadu na mais nga lànk ngir bañ koo jëfe su boobaa nag kon mbir mi amul problème yow yaa am problème moo tax yàlla ne yonent bi salaa salaam ñoom yéefar yi wala ñoom ñi gëmul alxuraan mënuñoo jëfandikoo alxuraan ñoom ñoo nekk fii ray bi ñoom ñoo am problème misaal wifi su fi amoon wifi ñu taal wifi bi macha allah mën na nekk sax 4G ba 5G am doole lool portable yépp ku taal sa wifi rek connexion bi daal di ñëw ñëpp di am connexion yow nga toog taal sa portable mais capté woo wifi bi fekk na sa portable moo am problème mais wifi bi moom baax na léegi nag alquran wifi espace divin la maanaam wifi la pour mën a am données yi yàlla di joxe wifi yàlla la nga ciy jël ay connexion ay aaya pour defar sa jëmm defar sa dundin léegi nag sa appareil bi nit nga xam ne moo war a connecté wu ci wifi alquran appareil boobu su amee problème du gis wifi bi du ko gis kon bu boobaa wa in kuntum fii raybin kon appareil bi moo am problème loolu taxoon yonent bi salaa salaam wax bu am solo nee na ki xëy jàng alquran ak ki xëy jàngul alquran mi ngi mel ni ki xëy dund ak ki xëy dee maanaam tey ma xëy jàng alquran kii xëy jàngul alquran mi ngi mel ni ki xëy dund di nooyi di dox ay activité ak ki xëy dee xam nga ki xëy dee kooku amulul njëriñ kër gi amulul njëriñ société bi au contraire daf leen di xatal te bu yàggee daf leen di yàqal ndax xet gi ak nangam ak nangam dañ koy jël suuli ki xëy nag di dund di def ay activité mën na amal boppam njëriñ mën na amal société bi njëriñ waaye dund googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ki xëy jàng alxuraan mi ngi mel ni ko dund ki xëy jàng alxuraan mi ngi mel ni ko dee dund ak dee boobu du dund nooy yi lekk naan dee bee du deewu esprit bi am bi lañu roppi ñu war laa suuri déedéet dund bële mooy données yi yàlla soxla ci yow mi ngi fonctionné mi ngi mel ni appareil bi tey boo ko branché ba mu am batterie bi fees dell am na tonalité waaye bu wifi bi doxul whatsapp bi doxul facebook bi doxul connexion bi doxul carte puce bi doxul kooku appareil boobu dee na deewul physiquement parce que boo ko xoolee mi ngi tàkk boo dugalee courant mi ngi tonalité bi mi ngi dem waaye nag données yi ñu soxla pour jëfandikoo woote wuyu connect amul mooy ki xëy jàngul alxuraan noonu la dee ki xëy nag jàng alxuraan moom am na wifi connecté na données yépp dina ko mën di jël loolu la alxuraan doon junj ci aaya boobu naan awa man kaana maytan fa ahyaynaahu déglu aaya boobu
awa man kaana maytan ku dee fa ahyaynaahu ñu dekkal ko ñun yàlla wa ja'alnaa lahu nuuran ñi defal ko leer muy dox. ma leen di laaj mas ngeen a tasanteeg benn waay ci mbedd mi muy dox ñi ni hee kii de moo deewoon daaw ndeysaan ren la ko yàlla dekkal mi ngi ni dox mas nga ko gis musul am. kon lu tax yàlla ne awa man kaana maytan ku dee fa ahyaynaahu ma dekkal ko defaral ko leer mu di si dox. mayt dee googu du deewu ruux gi lañ fa jële ñu war koo suuli mais deewu xol bi doxatul xel mi doxatul esprit bi doxatul doone yàlla soxla si yow moo doxatul. moo tax awa man kaana maytan la wax maytan bi taxfiif maanaam maytan mooy dee goo xamante ni li yàlla soxla ci yow defoo ko kooku dee nga mais waxul mayitan al mayit bi tashdid mooy deewu dëgg carrément ñi war laa suuli innaka mayitun innahum mayituun gis nga mayitun mais maytan bi taxfiif dañ ko woyefal mooy yaa ngi dund de mais li yàlla soxla ci yow nekkatul. ni ma la koy misaale mooy oto boo xamante ni frein yi baaxul embrayage bi baaxul buy dugal vitesse du dem boo ko taalee dina tàkk mais li nga ci soxla du dem oto boobu nag boo ko fourrièreul wala nga yóbbu ko garage embouteillage lay jur wala soog. am na nit ñoo xamante ni nag mayitan ñoom am na nit ñoo xam ci société bi amuñu frein parce que fu leen neex dem fu leen neex dugg lu leen neex wax lu leen neex lekk amuñu frein. am na nit yoo xamante ni amuñu liy dugal seen vitesse première deuxième ñoom rythme bu jaaduwul yoon la ñuy demee léegi nit ku mel noonu boo ko bàyyee ci société ba noppi amuñu signal am na nit ñoo xam amuñu signal mënoo leen a qualifier fenn dañuy signaler gauche jàdd droite noonu oto ñàkke visite technique ba tax ñu war koo fourrière ndax oto bu ñàkk visite technique day créer accident créer choc créer embouteillage yàq société ñu fourrière ko yóbbu. am na nit ñoo xamante ni nag ñoom itamit amuñu visite technique dañ leen a war a fourrière mooy tax ñuy leen di jël di leen yóbbu kaso wala ñu leen di tëj. nit ñooñu ñooy ñan mooy wa in kuntum fii raybin mimma nazzalna ala abdina bu dee da ngeen a am dut yéen yéefar yi wala ku mën a doon rek ku dul yéefar sax parce que alquran day wax benn wax ci jamono am ñu ko adressé mais képp jamono bu mel noonu ak nit ku mel noonu yaa ko moom maanaam bokk na ci particularité alquran bi umumi lafdi laa bi xusuusi as sabab lan mooy loolu xoolal bi yàlla di wax naan walladi jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquun walladi jaa bi siddiqi ki indi dëgg vérité wa saddaqa bihi ak ki ko dëggal ulaika hum ñoom day muttaquuna ñoo ragal yàlla xoolal walladi jaa bi siddiqi ki indi dëgg kenn mufrad la singulier la kenn ki indi dëgg mu yonent bi salaa salaam wa saddaqa bi ak ki ko dëggal muy Abu Bakar feew aay ba nu wax ulaika hum ñoom almuttaqun ñoo ragal yàlla ñoom da ko def pluriel pourtant mënoon na ko def duel mënoon na ni huma almuttaqiyaan lu tax mu def ko pluriel mooy dafa bëgg a wane ni képp kuy indi dëgg mel ni yonent bi di indi ay dëgg képp ku mel ne Abu Bakar ne nangoo recevoir dëgg ragal nga yàlla moo tax ca fin ba kon personnalisé wul aaya bi ci ne yonent bi rek mooy indi dëgg wala jaabi siddiq personnalisé wul aaya bi ci ne Aboubacar Saddiq kese mooy nangu dëgg ca fin wu aaya bi ngay xam ni personnalisé wu ko da ko généralisé ulaayika humul muttaquun mu nekk mbooloo kon nag képp kuy indi dëgg mel ni yonent bi ak bu dee téeméeri nit junni nit million nit ak képp kuy nangu dëgg comme Aboubacar humul muttaquun moo tax fii wa in kuntum fii raybin mimma nazzalna kon nag yàlla yéefari Màkka la doon waxal mais képp koo xamante ni rek yaa ngi ci méthode bu toll nii rek alxuraan mi ngi wax yow kon fii la ñuy yem insha allah rabbi ci beneen numéro ci beneen tafsir alxuraan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu